day wax fii ci ajiwi batu ñu naan yaa ayyuhal muridu laasim dikra man yaskuru man sakkarahu tawi amal nee na yow murid bi nga xam ne nii dangaa bëgg Sëriñ Tuubaa neen del taxoog si kër ndax turu yàlla wi nga xam ne boo taxoog moom lu baax rek ak wóolute nga ciy jëme muy laa ilaaha illallaah kon lii bu leen ko xel ndax sëñ bi daamoon fu mu ne hëzë zamanu zamano rëddaa bi doon xóoti bii jamono la joo xam ne nii am ci ngërëmal yàlla lu yomb la ñu ne ko lu tax ñi koy sàkku dañoo bariwul moo tax boo toogee nee na ab jataay boo ca nekkee ba jóge fa te tuddoo fa yàlla di nga mel ni nga nekkoon ci jataay bi nekk kon donc bi ngeen xamee ne lu métti métti yéen a ngi ci jéem a def lii bu leen ko xam ndax sëñ bi mi ngi naan wax walladi yaskuru kulla man zakkarahu fa mata zakkartu bi du'aa'i zakkaraka bil ijaaba nee na ki nga xam ne saa yoo ko fàttalikoo ci ñaan ko mu fàttalikoo ci may la kon dee leen ko fàttalikoo mu yàlla bu ngeen demee ba sa xel ni maa ngi ñaan yàlla di ko fàttaliku rek yàlla fàttaliku la moom itam ñu nga maa ngi lay wuyu ci li nga ñaan dee tudd yàlla bu leen xeeb tudd yàlla nee na wa mata sakkartuhu bi shukri sakkartuka bi siyaadati nee na bu fekkee daf laa jox ba nga di ko sant fàttaliku di ko sant naan ah man lii ma suñu borom defal lay maa ngi ko sant nee na moom mu fàttaliku la daal lay doon boo demee ba mu xéewal ba sant la moom itam mu fàttaliku la daal lay doon kon boo baree xéewal bu tee nga sant la nee na wa mata sakkartuhu bil isti'aaza nee na sakkartuhu bil isti'aaza nee na bu fekkee dañ koo fàttaliku ci jàpp ci mbir yaakaar yàlla mu xetti la ko jàpp nee na yàlla daal di fàttaliku la xetti la ci la ngay sàkku xel nee na wa mata zakkartuhu bil ibtidaa sakkaraka bil i'tidaa nee na foo demee ba yàgg sa xel nekk ci ñaan yàlla ni ah man de maa ngi ñaan tey gisul borom jàkkaarloo penk bi wéet jublu nee na mu daal di wéeru fàttaliku la moom itam jox la nga ko doon ñaan nee na wa mata sakkartuhu bi sikaaya maanaam bu fekkee ne da nga am jenn tawat yu metti ci sa xol wala rek xol joo xam ne nii nga wéetal yàlla ni yàlla suñu borom di maa ngi tawat sama tawat ji da Sëñ Tuubaa di wax ci muxaddimaat naan mastaka mustakin ashka mooy yàlla nee na foo xam ne foo tawat nee na moom bu mu tawatee benn tawat yàlla tawat te ku yàlla tawatoo sa tawat ji daal di fa saaboro moo tax mu ni wa mata shakartahu li dafil muxawwif zakaraka bi dafi nee na bu fekkee ni dangaa jàkkaarloo yàlla ci sàkk loo xam ne nii danga ko ragal bëgg mu jañal la ko nee na mu fàttali ko la moom itam jañal la loolu nga xam ne moom nga ragal mu jëm feneen nee na wa mata zakkartahu bi jalbil marxuub nee na bu fekkee ne danga koo fàttaliku ci xëcc ci xememteef moo bëgg am nee na sakkaraka bi jas bil marxuub moom mu xëcc la loolee nga xemamoon mu yomb la nee na wa min adaabi sukri nag nee na bokk na ci tekki ni booy tudd yàlla ashiwaak socc boo demee ba nga xam ne yaa ngi war a dem ci barabu tudd yàlla bi da nga raxas sa gémmiñ socc comme laam wala bokk na ci ay tekki nag lool nee na ak lan wa ta'aalatu wala boog nga dem mel ni ku xam ni da ngay jàpp wala boo mënee jàpp nga jàpp loolu bokk na ci nee na bu ko defee nga doog a ñëw tudd yàlla comme ni ngeen defee raxasu galaaniku suñu say dàll ngir màggal nee na wa sakinatu maanaam ak dal maanaam ngay def nga concentré wu ci bañ cee dugalum ko nga xam ne lépp yaa ngi jublu xasdullaahi rek
jublu jëm yàlla ji bu ko defee nag loolu la ñuy def ni maanaam la ñuy raxas sa xol man cee defuk leer nee na turu yàlla moomu sëñ Tuubaa dafa amoon fu muy wax ni ci masaalik fa kullu man sa'alani fa lii jawaabu xam na wala tujadilu ala kitab nee na turu yàlla mi boo may laaj luy jariñ ji mu ni la am naa tontu li boo ubbee alxuraan dem ca isi bi wala tujaadiloo ci ñi am xam alxuraan daañu fekk tontu la yàlla ma nga naan wala zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun lépp lu ngeen mën def tudd yàlla ko bu doon te xam naa ni ngeen def mu ni nag saari'u ilaa safil azani bi tiyaar mu ni amarakum naasu taqabbalallahu minhu wa baaraka fil ardi Musaa nee na mi ngi leen di digal loolu lépp ngeen di ko def ci sell tey muslu nag ci nga xam ne mooy doge muy gàllankoor yi nga xam ne nii dafay topp nit mu ne am na ñeent yoo xam ne nii day gàllankoor nit àdduna ci la bokk mu ne àdduna li gàllankoor ak mooy boo ko bëggee saafara nag ngay wutal wujju àdduna mooy àllaaxira ndax nee na mi ngi mel ni kal masrax wal maghrib nee na bu jant fenkee rek timis bi maanaam guddi mi ngi daw mu ni koo ci dundal rek ak des bu yooyu mu ni kon bu fekkee ni àdduna àllaaxiraay wujjam da ngay fexe ba dundal àllaaxira mi wujjam jëf loo xam ne nii mooy tax àdduna mel loolu la ñuy waxee maanaam ku dëgg ku dëgg àdduna néewuñu la bul sàkku àdduna waaye nag bul ci nekk ba mel ni dootoo fi jóge yaakaar ni fii ngay dundee ak daaru xaroor daa daaru xaraar kërug waru la du kërug saxu waaw day ware ndax mi ngi mel ni keroog suba goo toog rek ak keroog boo ci toogee dafa ni dafay sax kii si rek moroom la jàll àddina yi noonu rek la kenn fi sax te dañ ni wala axiratu xayrun min al-uulaa maanaam bu mujj ba moo gën bu njëkk bi yàlla koy wax ci alxuraan lu mu la jubloo ci bu mujj ba moo gën bu njëkk bi mu ne la àdduna àllaaxira moo gën àdduna kon dañ koy waajal ba mel ni léegi ñu daal di dem waaye nag mu sàkku àdduna ba mel ni ñu ci jóge te teg ko ci lu baax loolu mooy li nga xam ni moom la ñu fekk ndax li sëñ Tuubaa di wax moo jooli parti baxri saqaay kaay la ci géeju taxe bi maanaam géeju taxe mooy loo xam ne ni dañuy fay sàkku lam ñu doon tere nii wajtani boo ma jaani sa saqaawa na ngeen moytandiku jataay boo xam ne du texe dafa nekk ma ni kon nag kan wat lu bu ma jaani sa saa bu la digal dara tere mooy contraire bu la digal leen bu la digal fu la tere lu ne digal na la kon contraire ko ku la ni bul wut jataayu texe kon wutal jataay boo xam ne dafay texe lii leen mooy jataayu texe mooy jataay boo xam ne dana fa ànd loolu di tudd yàlla jàng xasaay di julli wala ngay woorate nag yëpp loolu ma jàng sa saada ma jàng sa saqaawa nag moom day yóbbu nit ci loo xam ne nii axara moo ciy dem gannaaw loolu ñuy leen di masawu ci coono yi muy gan ñeeg dëkk yeeg ñi nga xam ne xamuñu li waaye am nañ yaakaar ak ñi nga xam ne jóge nañ fu sori ñëw te yaakaar tax noo ngi jëlaat lépp di ko tegaat ci loxol yàlla ku ci ñëw ngir yaakaar sa yaakaar yàlla bu tas ci lu baax ku ci amoon saafara ak daal xol ku ci nekk yàlla na suñu borom bi defaral ma ko ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax day waaye nag jataay yi lañ xamul jot ñu ci doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Assalamualaikum. The Sheikh is sending his salam to the crowd here. And he says that he was also mentioning the name of Allah with the disciples. Because the name of Allah is the highest form of worship. And Allah says, if you remember me, I will remember you. If you remember me asking, I will remember you and give you. If you remember me and give thanks and praises for what I have done for you, I will remember to make it even more. If you remember him and cry
your sickness or your illness to remember to cure that. So the Sheikh says the highest form of worship is La ilaha illallah. It is this place here are the people that are the chosen ones. Because if you're not coming to those who are saved, then you're going to go to those who are good. And always prepare your tomorrow and don't be too much focused in your today. So the Sheikh is really giving thanks. He's just talking about the importance of La ilaha illallah, the importance of coming here together as one and all be cleansed and regenerated by the name of Allah. He's as well really big thank you to the disciple who made it possible to come here to see everybody, and he saw the movement and the intention and the love that is given to him. Now I just would like firstly the ladies and the children to come close to shake the hand of the Sheikh, because touching a holy man is a blessing. So I would like the ladies first and the children to come close and shake the hand of the Sheikh. Bismillah.
So the man now he can come and get close to shake the hand of the Sheikh Bismillah. jël naa lépp Pape Diatta waay waaw mu demee jël naa lépp xaar ma sédd leen ci léegi jël naa lépp